fii ci pencu kaay Ousmane Diène ci rue 11 angle 12 également comme ni ngeen koy séenee chaque fois rek ñoom nag tey communauté waa pencum kaay Ousmane Diène tey ñëw nag ñoom indi seen partition ci octobre rose ci nan mooy indi femme gox bi ak femme Médina yëpp ñu ñëw def dépistage du cancer de l'utérus également du cancer du sein waaw loolu tey moom la waa pencu kaay Ousmane Diène def xam naa lu ñu def rek ci biir rek également avant ci biir waxtaan ak tamit responsable kaay Ousmane Diène waxtaan ak médecin également waxtaan ak jigéen ñi tamit également ci li jëm ci cancer du col de l'utérus. pencum kaay Ousmane Diène comité d'organisation boobu liy xew ci penc mi ci wàllu burda ci wàllu gàmm wala ci beneen fànn notamment consultation médicale yi ñoom ñoo ko jël en charge pour organiser ko. communication bi ak sensibilisation bi maanaam dañ ko partager ci ñëpp jël nañ ko ci groupe yi nga xam ne ñoo nekk ci quartier bi groupe yi nga xam ne ñoo nekk ci Médina jël nañ ko également ci site yi nga xam ne ñu ngi ci Médina di ko liggéey pour que ñu mën ko diffuser au niveau de YouTube ak ñeneen site yëpp quoi donc pratiquement diffusion bi def nañ ko bon jël nañ aussi benn car avec une sonorisation muy sillonner toute la Médina pour sensibiliser les populations. asalaamaaleykum man maa ngi tudd Badiane Fatou Kiné Ndiaye dëkk rue 15 angle 18 nekk bàjjenu gox ci district sud centre de santé Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké autant pour moi ñun nag tey jii dañ ñëw kaay Ousmane Diène pour def dépistage du cancer du col de l'utérus def palpation pour mammaire pour jigéen ñi seen xool ndax amuñu doomu jàngoro bi ci seen ween yi mu nekk loo xamante ne nag cancer bi dafa lëmbe réew mi cancer bi nekk loo xam ne lëmbe na réew mi sonal na jigéen ñi te bi ci gën a sonal jigéen ñi mooy cancer du col ak cancer du sein moom moo gën a sonal jigéen ñi moo tax ñuy ñaax jigéen ñi fu ñu dégg dépistage nañ dem def dépistage précoce parce que dépistage rek moo mën a wone ndax am nga doomu jàngoro bi wala yoruloo ko te teel a xam teel a faju teel a wér ñàkk a xam fajuwuloo bu ëllëgee dans 10 ans bu fekkee doomu jàngoro baa ngi si yow dalay faagaagal moo tax ñuy ñaax jigéen ñëpp képp koo xam ne yaa ngi nekk au niveau de la Médina même feneen sax boo déggee ne lii am na tey fii ci jàkkay kaay Ousmane Diène rue 11 angle 16 nga ñëw ñu dépister la gratuitement doo fay dara. parce que cancer du sein ñoom ñooy cancer yi nga xam ne ni ñoo ëpp lu ñuy rey fii ci Sénégal ci jigéen ñi su ma jëlee tey cancer du col de l'utérus bés bu nekk dina rey juróom-benn jigéen fii ci Sénégal canceru seen canceru ween aussi la même chose donc moo tax te itam ay feebar la yoo xam ne nii fàggandiku rek moo la ci mën a dindi moo la ci mën a dimbali. parce que soo demul dépisté ji mënoo xam ni amaana mënoo xam ni am nga ko moo tax tey ji activité yi am ñu profité ci octobre rose comme moom la ñu jaglee wàllum cancer yi pour dépister femmes yi permettre leen ñu mën a xam xool seen bopp su fekkee am nañ ko ñu traité leen wala ñu orienté leen su fekkee amuñu ko aussi ñu waxtaan ak ñoom ci mesures yi nga xam ne ni moom la ñu mën a jël pour cancer bi bañ a yegsi. ok feebar yi li ñuy wax dafa am ay facteurs favorisants mooy loo xam ne ni bu ko amee mën na yombal feebar bi par exemple bu dee cancer du sein la ñuy wax. ki nga xam ne ni seen kër am na kenn ku ko ci am maanaam yaayam wala magam wala loolu facteur de risque la ni ñuy dundee mën na nekk héréditaire parce que bu amee ci famille rek kii bi dafay daal di yomb ni ñuy dundee aussi da ciy am solo règle bi heure bi nga koy gis teel koo gis facteur la mais aussi toog lu yàgg bàyyi maanaam ñi nga xam ni seen ménopause dafay yàgg loolu aussi ay facteur de risque la ak dundin bi ñuy dund loolu la ñuy wax style de vie ñii tux ñii naan ak ñooñu loolu yëpp ay xeetu cancer kii la facteur yoo xam ne nii mën na favoriser cancer bi. fi mu nekk ñoom waa Maristop ñi nga xamante ne ñoom ñoo waral journée bi tey ñoo fi ñëw ñoom ci seen bopp ñu ngi yore ay bon yoo xamante ne pour koo xamante ne am na loo xam ne gis nañ ko ci yow ñu xam ne lii kat. bu ñu ko bàyyee wala wóoru leen wala wóor na leen dañ la jox benn bon boo xam ne c'est gratis pour nga dem ñu defalal la échographie mammaire te doo fay dara c'est gratuit.
vaccin contre le human papillomavirus. Human papillomavirus mooy vaccin bi nga xam virus bi nga xam ne nii mooy joxe cancer butitu njurukaay bi boobu noonu tey jii xam nañ ni jigéen mën na ko am léegi waaye tamit am na vaccin ci loolu ñu ne xale yi comme ñoom ñooy màgge ñu jël benn tranche d'âge 9 ba 15 ans wala 9 ba 14 ans ne dañuy vacciner xale yi pour bu ñu màggee cancer butitu njurukaay boobu du leen jël xale bu xas ba vacciné wu am nga 1000 chances pour que nga bañ a amaat cancer boobu fii ak boo jëmee mag. fagu moo gën faju toog ba feebar mu sonal la ak li feebar bi li mu laaj ci xaalis dafa bari ku ko xam nag buñ la woowee ci lii doo xaar ñu oowaat la. dem expliqué nañ ñu xaalis bi si war a génn ba ngay def chimio bi yëpp dafa bari kon nag jaf ko noonu ñëw ñu oo la nga ñëw ñu seet la gratuitement nga dem yemul ak dara. ñu ngi dépister ay daam nii mais dinaa la xamal comme ni ma la ko waxee sànq cancer bi li muy rey par bés laa la wax toll na ci juróom benn jigéen par bés fii Sénégal maanaam boo jëlee moyenne bi par jour mooy 6. donc du coup moo tax ñuy ël di vacciner di kii dépisté wu da ciy baax mais boo dépisté woo tey amoo du caaginte ni dootoo ko amati de mais ñetti at yu nekk da ngay ël di ko def parce que mën na nekk sa yaram parce que cancer mën na nekk ci yaram def fa fukki at du am mandarga moo tax ñu naan nit ñi ñuy dem di defi parce que amul benn mandarga li ci ëpp nit ki su xalaatee ni am na mandarga yi fekk ne des fois c'est trop tard kenn mënu ci dara moo tax tey jii ñu profito def loolu. surtout cancer du sein aussi tey dañuy maye ay bon mammographie suñ la xoolee nga éligible maanaam mu leer na ni yellool nga ko mën nga ko def. éligibilité bi lan la ci lan. âge bi d'abord boo ëppalee 45 ans boo ëppalee 40 ans ci éligibilité bi la bokk dinañ la xool bu ñu xoolee ween bi gis ne amul benn problème y a pas de souci mais su fekkee ween bi am na yenn donj yuñ ciy gis wala am na yenn signes yuñ ciy gis rek. dañ lay yabal nga dem defi mammographie bi c'est gratuit tey dañ lay may bon bi ci biir semaine bi saa yoo libéré dem Gaspard Camara ñu defaral la ko gratuitement. ñuy gën a ñaaxaat suñu mbokku jigéen ñi rek di leen sensibiliser pour ñu mën a génn massivement waaw massivement pour mën a def dépistage bi ndax ku ne xam na ne cancer bi dafa lëmbe àdduna lëmbe jigéen ñi sonal jigéen ñi surtout cancer du col de l'utérus bi. ak cancer du sein ñu leen di ñaan rek ñu gën a génn massivement pour mën a def dépistage bi pour ñu mën a xoolal leen seen yaram waaw planification familiale bi aussi ñu ngi ciy liggéey parce que planning bi par nef bi aussi de doon na loo xam ne dafay sonal tam jigéen ñi ñu leen di ñaax rek tamit ñu gën a ñëw ci planification familiale bi ñuy wax tam ci HPV bi nga xam ne de 9 à 14 ans xale yi nga xam ne sëyaguñu dañ leen may vaccin bi nga xam ne bu ñu leen ko defee 2 fois bu ñu defee première dose dañuy toog 6 mois def deuxième dose pour mën leen aar ci cancer bi ñooñu ba ñuy sëy bay jur bay bàyyi jur cancer du leen laal moo tax ministère de la santé may leen vaccin bi ñuy gën a ñaaxaat waajur yi ku ci am doom bu am 9 ans ba 14 ans nga indi ko ñu defal ko vaccin HPV bi ñuy gën a ñaaxaat suñu mbokku jigéen ñi rek ñu gën a génn rek massivement pour mën a def dépistage du cancer du sein ak cancer du col de l'utérus. lii moom jigéen ju nekk war nga ci bàyyi xel parce que loo xam ne lii bu feeñee ci yow boobu fekk na sori na balaa muy feeñ nag ñu may la lu mel nii da nga war a góorgóorlu ñëw surtout gratuitement nga xam ne am na ay ticket yu ñu lay may nga dem ñu faj la gratuitement kooku waroo xaar sax ñu lay woo boo ko déggee rek war nga profiter donc ñu ngi woo waa quartier bi yëpp. ñëw nañu waaye ñi ci des ñi nga xam ne dañuy xaw a ragal jarul ñuy ragal nañu ñëw def ko. jigéen ñi nit rek ci boppam dafa war a fagaru dinañ wax ne fagaru moo gën faju mais dans le cadre du cancer également nit warul toog ba ne feebar naa soog a jóg dafa nekk feebar boo xam ne danga koy gàttandu maanaam. ñaari at yu nekk nga dem xool sa yaram seet ndax doomu jàngoro bi nekkul ci yow parce que nuñ ko gën a teelee xam ñu gën koo mën a teel a faj donc loolu teel ko xam baax na
mooy rek li ñuy wax rek nit xam li nekk sa yaram balaa mu laa daaneel loolu am na solo donc ñu ngi siy ñaax nit ñëpp journée tey bi am na mais su yeneen journée amee aussi ñu fagaru si def lépp suñu wér-gu-yaram. fii moom du ma ne guleet parce que defe naa ne ay at a ngi ñuy ñëw di fi organiser lu demee nii day nekk consultation boo xamante ne lu bari dañ ko ciy dugal comme ñu nekk ci mois d'octobre aussi tey dañu ñëwoon pour saytu loolu nga xamante ne mooy cancer buntu butitu njurukaay mais aussi cancer ween bi waxtaanaale surtout ak population yi parce que dañu seetlu ne am na ñoo xam ne réere nañ ñaari feebar yooyu muy cancer ween ak cancer buntu butitu njurukaay mais également mbir mi dañ ci ànd ak waa pencukaayu Ousmane Diène donc ak ci ndimbalu docteur Babacar Gueye donc ci lañ mënee activité bi dinañ ci defaane mbiru planning familial parce que ñu ngi liggéey aussi ak benn ONG boo xam ne dafa ñëw aussi moom jàppale ñu ci mbir mi tamit muy Maristop donc waa district sanitaire Dakar Sud ñoo ko organisé fii ci rue 11 angle 16. tey nag yàlla defal nañu loo xamante ne depuis bu ñu commencé octobre rose bi amaguñ ko woon muy ay bons yoo xamante ne daf ñuy permettre tey képp koo xamante ne defal nañ la làmbal nañ la sa ween ba gis ci lu ñu jaaxal dinañ la permettre nga dem ñu defal la mammographie dinañ la jox bon mammographie pour nga dem defi ko yàlla def na tey ci journée bi am nañ 100 bons de mammographie yoo xamante ne moo accompagner bés bi loolu moom mën naa ne guléet la parce que bu ñu demee am na lu ñuy fay mais li ñuy fay barewul parce que tey boo demoon di fay mammographie di nga fay lu cher mais loolu tey boo demee di nga fay loo xamante ne ñu bëri dina leen mën a dimbali ñu def ko. gërëm bu baax a baax waa ministère de la santé yi nga xam ne ñoo ñu accompagner tey ji di si profiter nag di gërëm bu baax a baax ki nga xam ne mooy docteur Babacar Gueye nga xam ne doomu gox bi la wax dëgg yàlla mu yombalal ñu loolu yëpp si mënuñoo fàtte nag ONG Maristop nga xam ne ñoom tamit ñooñu jàppale district gu Médina bi yëpp incha allah. waa quartier bi amuñu seen fay parce que gis nañ mobilisation bi nga xam ne moo fi am tey ji ñoom ñëpp génn nañ jàpp non seulement ñëw nañ pour dépister wu mais ñëw nañ également pour jàpp ci liggéey bi ci organisation bi vraiment amuñu seen fay ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci mobilisation bi ci jàpp ci liggéey bi mais surtout ci li nga xam ne ñoom ñëpp accepté nañ dans le cadre du mois d'octobre rose ñu ñëw def seen dépistage bon dépistage yu ren bi nag ñu ngi ciy gërëm waa ministère di ciy gërëm docteur Babacar parce que ay dons de mammographie def nañ ko fi képp koo xam ne dépisté nañ la nga yeyoo war a dem ñu defal la mammographie may nañ la bon mammographie boo xam ne soo demee Gaspard Camara dinañ la ko defal te doo si fay dara. depuis nag bi weer bi teroo mën naa wax ne def nañ ay activités yu bëri ci ndimbalu également association cancer du sein parce que barke démb rek ci àjjuma samedi ak dimanche association cancer du sein Sénégal mu ngi woon fii ci Douta Seck def fa ñetti bés yoo xamante ne yu am solo la ci cancer du sein ñun également fan yi ñu wees aussi ñu ngi woon fi nga xamante ne mooy rue 11 angle 6 donc ci jàkk ji ci ndimbalu benn délégué bu ñuy wax Daafal foofu également def nañ fa benn journée donc muy ñeenti bés yoo xamante ne jagleel nañ ko Médina ak aussi yëgal leen yeneen bés yi xew ci yeneen communes yi muy Plateau muy Gueule Tapée Fass Colobane ku ci sa jot may rek nga mën a dem ñu seetal la sa yaram. gis nañ ci ay cas suspect maanaam ñoo xamante ne am na njort bu ñu am ci ñoom mais ñooñu aussi orienté nañ leen pour bi nga xamante ne def nañ ko rue 11 angle 6 bu dee bu Douta Seck bi nag yàlla dafa def ne association boobu képp ku mu defal gis ci yow dara am na prise en charge totale boo xam ne da ko ciy def. parce que ñi waroon def mammographie def nañ mammographie ñi waroon def échographie def nañ échographie ñi nga xam ne aussi dañu war a dem defi ay examen yu gën a poussé tamit orienté nañ leen pour ñu dem defi ko. ci journée bi parce que dañu ne xeex cancer buntu butitu njurukaay ñu am ci ñaari taxawaay bu njëkk bi nekk ñàkk xale yi nga xamante ne ñoo am juróom-ñeenti at ba am fukki at ak ñeent. ci kaw loolu ba am fukki at ak ñeent muy 9 ba 14 ans donc ñooñu également tey ku ñu leen andee fii dinañ leen ñàkk
parce que ñun chance bi nga xam ne amuñu ko woon suñu yaay amu ko suñu ay doom ñoo ko am donc bu ñu leen ñàkkee ju ñu jëlee ñaari dose yoo xamante ne dafay rawante juróom-benn weer yàlla mën na leen musal ci cancer buntu bututu njurukaay donc loolu également ñu ngi ciy woo jigéenu Médina ñu gën ci taxawee te bu ñu leen joxee aussi autorisation bu jege ci école yi pour ñu ñàkk xale yi nañ ñu dimbali joxe ndigal pour ñu ñàkk seen doom parce que yow yaa ngi nii bu dépistage amee nga ñëw di xool sa yaram ndax laale woo ak feebar bi donc li nga xam ne mën na fànqal sa doom feebar bi vraiment waajur bu ne daf ci war a taxaw muy waajur yu góor yi ak waajur yu jigéen yi. fetlu li ñu fiy def parce que tey fi mu nekk nii jaaxal na nit ñi jaaxal na jigéen ñi ba tax na dañu koy rafetlu di sant waa ministère de la santé ñi nga xam ne ñoom ñoo fi indi consultation bi aussi tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm yàgg nañ ko fi indi nag du tey rek waaw loolu daal wax dëgg yàlla ñu ngi koy rafetlu bu baax. bon docteur Babacar Gueye moom lu dul ñaanal ko yàlla lañ koy defal parce que gërëm bu bari dafay dem ba nekk cat te docteur Babacar Gueye li muy def fii ci quartier bi wax fa dëgg yàlla boo ñii xamuñu ko sax parce que yu ci bari ci man lay jaar nekk na koo xam ne kii xale bu yaru la bu jox ñëpp cër ba pare tamit lu mu am yéene na ko quartier bi bu sañoon quartier bi ñëppay wér kon lu mel ku mel noonu boo ko amee da nga koy ñaanal yàlla ñun dañ koy ñaanal yàlla ba nga xam ne lii mu am yàlla na am lu ëpp njortam yàlla na ko yàlla taxaw te it ci noonu mu mel noonu la amee diine gox bi yëpp laa la wax képp koo xam ne ne mu ngi fi nga am soxla ci ab fi wàllu docteur dem nga seetu docteur Babacar Gueye ku mel noonu nag boo ko amee da nga koy ñaanal yàlla waaw ñun daal li ñuy ñaan mooy yàlla na ko yàlla sàmm aar ko taxaw ko. ministère de la santé amuñu seen pay maa ngi sopp kii tamit ñoom it amuñu seen pay waaw district sud docteur Mati toujours ñu ngi jokkoo macha allah mention très bien lañ leen joxal waaw waa Kaay Ousmane Diène ñu ngi leen di sant di leen gërëm parce que du benn yoon du ñaari yoon bu yàggul rek ci gàmm gi def nañ fi lu xaw a demee nii ah bu gën a général bi dégg kon nag ñun sant leen gërëm leen rek la ñu am waaw di sant nag docteur Babacar Gueye bu baax a baax. ba pare sant yàlla ak ngërëm waaw ndax lii yàggoon nañ koo bëgg xëy na ci at yi mujje la ko yàlla dogal ndax saytu sa yaram bu la ko nit ki baaxee ci loo xamante ne fayoo ci dara loolu sant yàlla rek lañ ko mën a defee et puis organisation bi ñu di ko defee ci anam yoo xamante ne macha allah kenn ku nekk da ngay sawar a ñëw sawarul woo kanam ñeneen ñi ci des waaw. waaw may jox rek nga woo femme yi tamit ñaax leen rek tamit ci feebar bi ñu gaaw génn tamit. waaw parce que tamit feebar bi ñu ngi def ci yaram doy na waar foo ko natt rek ëpp na foofu. feebar bi li muy def foo ko natt ëpp na foofu ba tax na ñu ngi dolliwaat di waxaat ndax semaine bi yëpp ñu ngi ci communication di partager waaye bi yoon nag tey jii nag comme que daanaka ñu ngi jëm midi ndegam midi jotagul ba pare damay ñaax sama mbokk yi nañu ñëw nag jigéen ñi ak fu waay mën a jóge na nga ñëw ndax am na bis yoo xamante ne bu la rëccee pour dabuwaat ko dafay jafe waaw déjà ñu dépister xëy na yomb na waaye ñu jox la bon mammographie gratuitement yombul de kon nag sama mbokku jigéen ñi gaaw leen génn si profité ci occasion bi ñu saytu leen yàlla bu defee jàmm alhamdulilah yàlla bu defee laneen tam ñu continuer xool rek bénéficier wu ci bon wu mammographie yi gratuitement kon na ñëpp ñëw balaa muy gën a naaj incha allah. dina am ay kàddu gërëm également tamit organisateurs yi ak seen partenaires bu baax dinañ leen gërëm bu baax di gërëm waa ministère de la santé en premier waaye di gërëm nag kenn koo xamante ne sunu doom la bokk ci ñun ñu jur ko mu xam nag fi mu jóge xam fi mu cosaanoo ba nga xam dañuy wax naan bay ci sa weewu tànk docteur Babacar Gueye fii la commencé mu ngi def lu baax de tabaarakallaahu macha allah waaye dañuy wax ne bu nit baaxee ñu ne ndax mbokk yaa ko wax fii la juddoo fii la màggee fii la yaroo
université Cheikh Anta Diop gi la jàngee tey bu yàlla defee mu am teraanga ji bokk ko ak ay mbokkam dañ koy gën a gërëm rek dañ koy sant bu baax sant na ñi mu àndal ñëpp nag moom suñu gërëmee docteur Babacar rek gërëm nañ waa ministère de la santé gërëm nañ waa penc mi gërëm nañ képp ku ci jàpp waaye nag dafa am kenn koo xam ne te tam dinañ ko gërëm xam naa bëgg ko nag mooy Mouhamadou Doudou Diène moo toogoon nii di wax ndax démb bi ma koy woo nankaan demoon nag tëddi nga noppaluku mu ne ma non dañuy monter bâche bi maa ngi nii taxaw ci nag taxawaay bu am solo. di remercier district sanitaire bi à travers la région médicale mais aussi jàppaleen ñu ngi remercier acteurs communautaires yi muy bàjjenu gox yi kenn amul seen fay ndax ñoom ñoo gën a jege ci population bi tey tamit sensibilisation yombul donc moo tax dañ leen di remercier ñëpp mais aussi di remercier ONG bi Marisops ñun ñoo fi nekk ministère de la santé mais aussi mention spéciale ak docteur Babacar Gueye ak waa penc mi waa pencukaay Ousmane Diène parce que depuis une semaine ils ont amélioré aucun effort fi mu toll nii def amul lu ñu deful pour réussir activité bi donc du coup ñoom amuñu lu dul di leen sant di leen gërëm parce que ñu ngi soucié wu ci seen wér gu yaramu quartier ci seen wér gu yaramu jigéen mais aussi seen wér gu yaramu njaboot.